fi mu ne bu juróom benn waxtu xase ba jot nga xam ne nit ñi dañ leen a waroon a indil ay woroomi xam-xam ñu leen di suuxatal seeni ruux bala ñoo dog ci waxtaan wu leen jege lu leen jege lu ñuy mën a laal waaye déedéet télévision yi nekk Sénégal yépp bu ci nekk am na benn musalsal bu muy def ci koor gi di ko ñaawale ñi woor ak di ñaawal yàlla. da ngay dégg ñu naan kooru aas daa am koor wala koosu élage wala kooru njuga kenn ci ñoom amul koor am na lu ñu koy ñaawale di ci ñaawalaale yàlla di ci découragé jullit yi di leen wane ne du garawut. maa ngi ci gis boo xam ne xale bu ndaw boo xam ne ci wax rek la toll message booba dara ci àdduna jëru ko ci ab jullit. dañoo wane nguur soo xam ne France la bàyyi ko ñëw vacances Sénégal dal ci ak kër nekk fa ak najaayam ab xale bu góor mu gis xale bu góor bi di lekk ci bëccëgu weeru koor ñaari baat yi mu wax ne ko wóoroo tu n'es pas jeûné mu ne ko mu di ko junju ne ko bu ko kenn xam na yem sama diggante ak yow. bañ demee bay dog bay joxe ya ñuy joxe ñu waroon mburu ak ya muy àndal xale bi ne kii wóorutoon mu ne lu tax nga wax ñu daal di delloo si ba mu ko gisee yaay ja àndal ne ko noo ko gi def ba gis ko te gisuma ko man. lu ñu junj foofu mooy lislaam amatut ci réew mi ndax ñi ne ci réew mi dañuy nax yàlla ci seen biir koor di dog waaye ki koy gis tey wax dëgg moom mooy gone ko jóge France. gone ko jóge France moom waxkatu dëgg lay doon lu mu xam na mu ko gisee la koy nettalee waaye ñi mu fekk Sénégal ñuy ay mag ñoom seen diggante yàlla dañ cay wor di wor seen diggante ak nit ñi doonatuñ ay waxkati dëgg. film bi loolu la mes ne ko ca jàngate nga gis ñoo xam ne dañuy doon ay ilimaan ci biir théâtre bi ba noppi suñu sëlmalee ci jàkka ji tusubaar dem ci këru sangam ñoom kër diw ñoom ñu toggal leen fa ay mbaxal yu waliyun wa latifun kaana lii wa xaada lii wa jaada lii wa saana lii ilaya xaada al ahadu al akramu ma uhibbuhu min al muna mutammama lii xaada baaxin wa latifun akramu dunya wa uxra ma bihi ukarramu zaala al ada anni qablu haksasi wa xasala al firaaqu amad aksasi radda ila si li ñu bëgg gëmloo nit ñi mooy ku mën a jàkkaarloo te yéen di wax bu leen ko gëm ndax li muy wax ak li muy def du benn. waaye wane nañ ci it koo xam ne day yedd baayam ci lu tax doo ma yee ñu julli suba lu tax booy julli doo ñu woo gis koo xam ne day wax ak waa këram ñu lànk waaye saa su nekk lii mujj am rek mooy ñii góorgóorlu daal saa su nekk ñoom ñooy am toor loolu it nitug diine am na ci wàll ci sketch yi daw ci télévision bi ci weeru koor bi di ñaawal diine ak yàlla SMS yi ak grand théâtre ci boppam. guddi Seydina Muhammad ak guddi Seydina Muhammad xaaju ñoo bokk léegi ñépp dugg nañ ci conférence yi gàññ waaye conférence yépp bokk yi ci ëpp ay bakkaar kese la fa nit yanoo ba dis genn boole ko kooram su ko defee dàq na kooram koor ga dem su ëllëgee bu tàllalee loxo yàlla ne ko dama wooroon yàlla ne ko wóoroo woon ni ko nguur soos waxe woon. kon yi am ci koor gi tey lor ab jullit ndànk-ndànk te du ko yëg mi ngi nag gañ te yooyu ma wax yépp ñi yor télévision yi ñoom dañ ciy gaaw am ci alal ndax sketch yi ma wax li muy joonu ay société yu mag ñoo koy ñu koy wax sponsorisé sponsor mooy sàmm ko maanaam jox la alal ji bari nga mën ko teg kon ñi nga xam ne dañ cee am ñu aju ci ñoom
te ñu liggéey ci compagnie yooyu na leen wóor ne kees yooyu mi ngi fees ci loo xam ne yàlla gërëmu ko waaye ñi ngi ciy fay itam ñu di ko dunde it ñi ngi dund ci loo xam ne yàlla gërëmu ko di yàq pas-pasu nit ñi di leen ko woye falal ba ku am pastéef sax su dee waxati ñu ne ko kamel noonu rek la bokk yi demoon nañ fi ba baatu bàyyi eli amusul benn njariñ ndax ay mag lañ jël ñuy ñaawal yàlla sàkk ci koo xam ne ilimaan la muy caaxaan di fo xam galanu tëgg xam saañi bitéel yi lu leen mu xam ko ba bu ñu toñ nit sax dinaa ko bàyyi eli te moo ne cir boobu ak am maanaa ci diine waaye jaar na ci rajo yi ak télé yi rawatina ci weeru koor yi fees dell rajo yi ak télévision yi bu ñu waxee ñaari baat ñetti baat daal di génn ramadan mubarak dañuy caaxaan rek jullit yi suñ ko mënee dindi ci seen loxo na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxewoon ku ko ci mën a dindi na ko dindi ku ko ci mënta dindi mu naqari ko mu bañ koo seetaan bañ ko taal ci këram saa bu ñu ko bëggee taal bëgg fa campé mu fay télé bi wala mu coupé courant bi tëj buntu këram toog ndax bu kenn day liggéey fukk di ko yàq bu kenn day gas fukk di suul pënd mën na bari waaye pax du bari waaraate yeeg yeete yépp a bari waaye télévision ak rajo yi dañ koy yàq ci ñaari minute dara dootu fa nekk ñi nga xam ne kon am nañu kàddu weeru koor wi accident du joxe ay ndoxu kese kese du toog di déglu kuy jàng alxuraan wala kuy jàng alxasida kese kese waaye ñi woor dañoo war di yóbbaale jotaay buñ toog dañoo war a yóbbaale dara ab yóbbal ci koor gi waaye mbuusi suukar yi bokk yi jabet bari na lool dëgg-dëgg ko war na jox yetti mbuusi suukar yàlla na yàlla fay ñépp waaye aada ak cosaan mook diine du benn diine yaar lañ ci soxla ixlaas lu ci yàlla moom ak lu ci yàlla moomut te am na ayab alxuraan boo xam ne ci laay jeexale yàlla mi ngi nettali ne am na ñooñ bu jëkkoon ba lislaam ñëwagut suñ masaan bay dañuy fab mbay mi ak jur gi ko doon bay séddale ko daal ne lii yàlla yi ñoo ko moom lii sama waa kër a ko moom lii nangam def ko ay xaaj waaye ba lislaam ñëwee yàlla def na yonent bi ñooñu ko daanañ ko def waaye na nga xam ne yàlla daa am fu mu tàmbalee yam fa képp bu ko ci kenn booleel lu ci bokkul la ngeen tàmbalee ci seen biir ku ñu mën a dem di jaamu yàlla ci moom ndax bëgg lu ko neex ba far mooy ca yàlla ne du am lu mu la faye moom te la nga yoroon di ko jox yëfi yàlla la nga koy jox bàyyi xelit sukkuru koor waaye nañ bàyyi xelit sketch yi ak série yi daw ci télévision yi tey yàq diine di ñaawal yàlla ak jullit